أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الخفلة والجهل والإسيان وأخراهم بطلب الثواب والمرضات والغفران والصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والخرمان حتى سلك بنا مهيا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران وعلى آله وصحبه الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان وبعد أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات نحييكم بأفضل التحية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi seetaan seen télévision bi di la voix du salut VDS ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak bëggam sunu borom defal ko ci barkeb Serigne Touba di ziyaar bu baax mboolem njabootug Serigne Touba mboolem njabootug l'islam di ziyaar mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bii ngeen jàkkaar lool di la voix du salut te ñu taxawal ko ci ndigalal Serigne Touba ndax bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadal doone Serigne Touba kon ndigal Serigne Touba lañ ko taxawee mu joxe woon ndigal ci journal bi nga xam ni moo nekkoon la voix du salut ni bu leen génn Serigne bi kon loolu nag mooy tàmbale ci Serigne bi yem ci Serigne bi kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax mu mel ni tey dañoo war a waxtaanee kenn ci njabootu Serigne Touba kenn ci jàmbaari lislaam yi kenn ci yoonu murit muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Touba Khadim Rasoul sëñ Abdoul Ahad mi ñu war a waxtaanee doom la ci Serigne Touba jaayoon njuréelam jëndee ko taalibe danañ ci ñëw moo doonoon ñetteelu xalifab yoonu murit danañ ci ñëw lu baree bari ci yoonu murit ci njub da ko réalisé moom Serigne Abdoul Ahad kan mooy Serigne Abdoul Ahad mooy doomi Serigne Touba kan mooy Serigne Touba Serigne Touba moo waxoon ni ku dul yàlla xamuma yéen ni ngeen di xam ci man mooy jaam laa buy jaamu yàlla di liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abdullahi wa xadimi rasul xaaban maqaami an siwal baaxil karim way na ni abdun xadimun la yarim Serigne Touba moo ñu waxoon ni saadati bi xayri maxwin kutibat wa kaw ni al abdal xadima xat sabat man Serigne Touba sama texe yàlla bind na ko te du ko far waaye may abdullahi may xadim rasul Serigne Touba moo ñu waxoon ni darajati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi sama darajaay doon gi ma doon jaamu yàlla waaye doon xadim rasul Serigne Touba nee na darajati kaw ni xadimal muntaxa wa bee yu bàyyi isbu zawu tuxaa Serigne Touba nee sama daraja mooy doon gi ma doon xadim rasul waaye mboolem ñi ragal yàlla mën lañuy bëgg di ma tiitaroo mbokk yi kooku mooy Serigne Touba ci tënk kenn mënu koo xam sëñ Moussa Ka nee na ko doo nit doo jinne te doo malaaka doo kaayinaatullaahi te doo Moussa Ka sëñ Baye Jaxate ni ko kenn du yow Ahmadou sëriñ bi kenn la maasam mastaam te doo am moo jiitu sang ya dee fa dégg ak yenu gis mboolem sëriñ bu koy def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Fall ak Cheikh Ibra Faati ñu gis yéen sëriñ si yéen a ngi tee ngeen a xëy daja bis dikki def nii ñu def jébbal ko seeni kurus day yokk diine di ful wërsëg di guddal fan di fekk lor ak tartar ak kër kër ku wedd na mus Cheikh Samba Diarra nee na ko wax nga yonen bi yow a yow manit ma wax la yow a yow nga ni ko yow mani la yow ki ma gisee la ma ta xam wax nga yonent bi li mu doon manit ma wax la li nga doon moo tax nga def ma li ma doon ki ma gisee la ma ta xam ku faatu yaa fay njëkk a teew ñu rob nga ànd ak ñoom di teew ñu denc sax nga ànd ak ñoom teew waaye ñu dem nga des tontu la ya kon Sëñ Tuubaa du ku ñuy xam waaye li ñu xam ci moom mooy jaamu yàlla la boo xam ne buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la loolu la ñu xam ci moom ci tënk Serigne Touba nag dafa waxoon bis ni sama doom yii kenn ku nekk ci ñoom fukki weer ak ñaar laa def ci moom waaye mbooleem seex yi ngeen dégg saa laa def ci moom te Serigne Touba ne woon na li may def ci nit ba nit topp ko bu ma ko defoon ci garab mbooloo topp garab googu te loolu man Serigne Touba julli ñaari ràkka moom ko gën a jafe kon kenn du Serigne Touba mu mel ni kenn ki ñuy waxtaanee nag di Serigne Abdoul Ahad ñu bari xam ko bu ñu solee bàyyilaat yii rek ñu sol suñu xel day dem ci Serigne Abdoul Ahad
sëñ Abdou Lahad mi ngi feeñ jamono ci weeru shawal la feeñ jamono yamoog weeru septembre 1914 la feeñ jamono njaareem la sëriñ Abdou Lahad feeñee jamono mbokk yi ku nekk xam na ni njaareem dëkk la boo am solo. tubaab yi fa yóbbu woon sëriñ Tuubaa ngir résidence surveillée. sëñ Tuubaa nee na ñoom de dañ doon sàkku lu ma lor waaye xamuñu woon lii lay am njaareem. foofee la sëriñ Abdou Lahad feeñee jamono génne it ci waajur wu jigéen wu tedd wa mooy soxna Mariama Jaxate. soxna Mariama Mbakol la bokk. sëriñ Modou Asta Jaxate mooy waajuram bu góor. soxna Fàjjeng Silla Libaas mooy waajuram bu jigéen. mbokk yi soxna Mariama dëkk ba mu bokk di Mbakol ku fa dëkk xaafisu alxuraan ga ku fa dëkk lu lew rek nga doon dundee. waajuram bu jigéen doonoon jàmbaar. wal baladu tayyibu yuxriju nabatuhu bi izni rabbihi walazi xabusa la yuxriju ila nakida. suuf su sell gàncax gu sell rek lay génnee waaye suuf su lëndëm gàncax gu lëndëm rek lay génnee. kooku foofu la sëriñ Abdou Lahad bokk. foofu dëkkub alxuraan la. foofu kër alxuraan la. doy na sëkk ci soxna Fàjjeng Silla Libaas ak sëñ Modou Asta Jaxate tawfiq gi ñu am ci sëñ Tuubaa. seeni doom yu góor sëriñ Tuubaa leen defar waaye seeni doom yu jigéen sëñ Tuubaa da leen dëkkoo. buñ tuddee soxna Mariama Jaxate muy waajur sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Sohaybu waaye tudd it soxna Faat Jaxate muy waajuru soxna Tairatu Mbakke sëriñ Abdul Baaxi ak sëriñ Saaliw jàmbaar ji. foofu la sëriñ Abdou Lahad bokk. soxna Mariama Jaxate mooy waajuram bi mu ganee jamono moom sëriñ Abdou Lahad sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Mohamad Lamine Diop Dagana ni ko jugal taxaw yëkkati xasida ak fusti bi zarfil asanaat sayidatan li muhsinaat Mariama fuxti muqinaat indal lazi lam yudraki. keroog bi mu koy yëkkati sëñ Tuubaa dana xaw ma Isaa mais waaye doomi Mariama jee toolu doomi Mariama ji fii moom sëñ Abdou Lahad kon dayoom sëñ Tuubaa teel na ko annoncé. sëñ Tuubaa teel a am ci moom yaakaar ni am naa ci moom yaakaar. bi mu ganee jamono ba sëñ Tuubaa joxe tur wi dani ku mën turam yaramam araamal na sawara. keroog mag ñi dañoo meloon ni lu nekk ci concurrence ku nekk naan moromam xoolal ndax mën naa tur bi. ñi naan Abdul Ahad ñi naan Abdullahil Ahad lu nekk ñu koy wax sëñ Tuubaa ni woon ku mën turam yaramam araamal na safara. kooku mooy sëriñ Abdou Lahad Xaadim Rasuul. teel naa it dal jàng am na ñu wax ni sëñ Tuubaa moo ko dalal bi mu ko dalalee jox na ko nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate. sëñ Amsatu sëñ Tuubaa ko defar. sëñ Amsatu boo demee këram ginnaaw 1927 sëñ Tuubaa daan na ko fekk ci néeg bu ko sëñ Tuubaa daan fekk si sëñ Amsatu ñeenti buntu la ko ubbi ndax ne sëñ Tuubaa fu nekk la daan jóge di ko ñëw foofu waaye buntu pénku bi nag moo ëppoon lu fa sëñ Tuubaa daan jóge di ñëw ci moom. kooku mooy sëñ Amsatu Jaxate. sëñ Amsatu moom la sëñ Tuubaa joxoon sëñ Abdou Lahad mu yeggalu ko lu bëree bëri ci xam-xam ci jàng mboolem xeeti xam-xam bii sëñ Abdou Lahad jàng na ko. nga sëñ Tuubaa nag biñ ko yaakaaree daf ñoo joxoñ xam-xam. yaa ayyuha sibyaan la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil ifzi wa tilawa wajtanibu majalisa shaxaawa. yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lu dul njub na ngeen soxla woo ci xam-xam na ngeen soxla woo jàng ak mokkal waaye na ngeen moytu jotaay waaye texe di. sëñ Tuubaa xam-xam la ñuy joxoñ ba tey. saarihu ilal ulumi ajmaina li wajhi zil jalali xaashiina. sëriñ Tuubaa nee na ngeen góorgóorlu daw sàkku ji xam-xam mbooleem xeeti xam-xam yi yéen ñëpp na ngeen daw sàkku ji ko waaye na ngeen ko def ngir jëmmi yàlla rek. li wajhi zil jalali xaashiina doon koo xam ne nag bu ngeen ko xamee ba pare da ngeen di taxaw di jëfe ndigalam yi. sëñ Abdou Lahad mbooleem xeeti xam-xam yi mu jàng ko ba ni fi sëriñ Touba du jógee 1927 jóge Njaareem dem Touba. sëñ Abdou Lahad def na fa lu kawe nee nañ keroog bi sëñ Modou Moustapha jëlee ay bagage yónnee ko sëñ Abdou Lahad ni ko lii la donn ci sëñ Touba dañu donn ko la jur man taalibe laa ci kër gi. kon sëñ Abdou Lahad daa jaay njureelam jënde ko taalibe. bind na ko it ni sëñ Touba ah tey tukal yow ma bilan xittaa yi kullu yëtti yaa xaadimal motan yi man day jébbal naa la sama lépp yow sëriñ Touba kullu yëtti
yaa xaadimal mataa yi yow mi nga xam ni yow yaay liggéeykat ki nga xam ni moom la ñu toppaloo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla suñu borom moo wax ni qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim bu dee yéen bëgg ngeen yàlla na ngeen topp Moustapha bu ngeen toppee Moustapha yàlla dana leen bëgg dana leen jéggal seen i bàkkaar moo tax sëñ Abdou bi muy tuddee sëñ Tuubaa Xaadim Rasul foofu xaadimal mataa yi la ko tuddee tey tukal yow ma bi leen xitaa yi jox naa la sama lépp loo xam ne doo am dara lu ciy dog doo am dara loo xam ni nga koy téye dee dañ lépp laa ko jox sëñ Tuubaa dara du ci dog dara du ci wàññeeku it sama lépp jébbal naa ko sëñ Tuubaa lépp gi it bi fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha nekkee mboolem liggéey yu musa liggéey sëñ Abdou Lahad day nekk ci tool ya di liggéey di bay di liggéey at di ju bëri di ko jox Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ngir mu def ko ci liggéeyal Serigne Touba bi mbokk yi liggéeyal sëñ Touba am na solo Serigne Touba nee na fa kullu man xadamani awzaara fa najji waxfir lahu awzaara Serigne Touba nee na képp ku ma liggéeyal wala mu ziyaar ma yàlla dina ko musal dina ko jéggal ay bakkaaram Serigne Touba nee na inna allazina saarawu li xidmati fala umu diyaara wastal jannati Serigne Touba nee na ñiy daw sama liggéey bi di ma liggéeyal seeni kër nga diggaa jana kon sëñ Abdou Lahad noonu la nekkee woon ci liggéeyal sëñ Touba li fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha nekk lépp muy tarbiyawu Cheikh Mouhamadoul Moustapha di liggéey di ko jox di jëfe ndigalam lu mu daan tere kenn daaw si seen Serigne Abdou Lahad kenn gis ko ci daray caaxaan moom Serigne Abdou Lahad Serigne Touba sax amul dara caaxaan moom Serigne Touba ndax Serigne Touba nee na musuma def lu araam musuma def lu yàlla sib laysat jawaari i tamilu lil haram wala li makruhin wa fuss bil maram Serigne Touba nee na yàlla daf maa jiital sama lépp man Serigne Touba radditu an muqaddimin xat xaddama kulliyati fa sirtu bisral xudama bi fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha jógee 1945 Cheikh Mouhamadoul Fadal toog yitam yëpp di jumaa ji sëñ Abdou Lahad du Cheikh Mouhamadoul Fadal wootee sëñ Abdou Lahad kenn mënu ko ci tarbiyewu sëñ Modou Fadal sëriñ Fallou tarbiyewu ko di jëfee ndigal lu muy tere kenn daaw ko seen doon Baay Faal ci kër sëñ Touba moom sëriñ Abdou Lahad noonu rek la nekkee woon ba nag 1968 Cheikh Mouhamadoul Fadal jóge fi waaye Serigne Fall bi mu fiy jógee bàyyi na jumaa ji noppi na daanaka ndax 1963 la Serigne Fallu inauguré jumaa ji nga xam ni sëñ Tuubaa da koo fonkoon ba bind ay xasida yoo xam ni jumaa ji la ci doon dund rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada tuubal lati bi kutub naa fii ka bunyaana wal tusbitan fii jamaatan tuqiim asalawaatul xamsi daban yaakim waxfir li man banaw bina ahar rafien waxfir li man amarahum bil jami kon sëñ Tuubaa dem na ba ñaanal ñi nga xam ni ñoo bokk ci tabax bi ak ñi nga xam ne ñoo leen di digal tabax bi 1968 sëñ Abdou Lahad toog bi mu toogee li mu njëkk a def mooy jumaa ji mu yaatal ko moom Serigne Abdou Lahad waaye bi mu toogee ña nekkoon ci dikk ba daan def na ko sudul noonu sëñ Abdou Lahad dafa woo gendarmerie ñu installé wu dëkk ba moo fa njëkk a indi gendarmerie sëñ Abdou Lahad indi na fa waa LG yi ñu ñëw fa ay xaj dugg ci dëkk bi am ñu dem ci moom ni ko Mbakke xaj ji dugg ci dëkk bi da jaaxal nañu sëñ Abdou Lahad ni ay xaj ñoo fi nekk bu xaj yooyu demee rek xaj yi génn te loolu nag alxuraan la ulaayika kal alham bal adal yàlla ne am na ñoo xam ne ñu ngi mel ni bàyyi ma li fi nekk sax bàyyi ma gën na leen laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama yàllaa ko bind ci personnalité bi gën a rafet waaye doomu aadama xool na ba la gën a suufe sax gën koo kawe sëñ Abdou Lahad génne lépp lu bon Tuuba kon Matlabul Fawzayni rek la ubbi moom sëñ Abdou Lahad Matlabul Fawzayni la ubbi di ci liggéeyal sëñ Tuuba ni woon yàlla Tuuba na doon dëkkub xam-xam wajalu daaban maskana taallumi wa mawdian fikrati wa tafaumi sëñ Abdou Lahad teg université bi sëñ Abdou Lahad moo tegoon première pierre bi moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha keroog bi mu koy yeesalaat dañu damay yeesalaat liggéeyub sëriñ Abdou Lahad ba sëñ Abdou Lahad moo tegoon université bi première pierre bi sëñ Tuubaa nag moo ne yàlla tabaxal na ma université bi bel Moustapha li banal xuddusu madrasatan bi yazulul aza wal jahlu wal kabadu
waaye rek sëñ Tuubaa dañu yàlla xam-xam ak jëfee xam-xam matal na sama mbébét ci xam-xam ak jëfee xam-xam ci barkeb Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam keroog bi muy wax Rasulullaahi Muntaxaa la ko fa tuddee moo tax sëñ Muntaxaa rek moo mën a matal université bi mën na alayya bil ulumi wal amal bil Muntaxaa waliya kammilil amal. sëñ Abdou Lahad liggéey boobu bàyyi ko fii sëñ Muntaxaa ñëw ni dama koy yeggali liggéeyub sëriñ Abdou Lahad ba man sëñ Muntaxaa maay koy yeesal. sëñ Abdou Lahad marché bi moo ko yaatal ba fàtte ne marché Ocass sëriñ Fallou moo ko fa liggéeyoon ngir nit ñi di jóge ci marché bi bu ñu liggéeyee ba waxtu julli jot ñëpp dem ànd julli ji. sëñ Abdou Lahad ñëw yeesalaat marché bi waaye lépp lu bon sëñ Abdou Lahad def arrêté génne benn discours boo xam ni président de la République la ko jox wax ko li ñuy bañ Touba ak li ñuy nangu Touba. li ñuy bañ Touba mooy li fa sëñ Touba doon bañ te l'islam di ko bañ la ñuy nangu Touba mooy l'islam nangu te sëñ Touba nangu ko. ah sëñ Touba nee na diinun siwal islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bii nu jaddidu. sëriñ Touba nee na diina judul l'islam man sëriñ Touba yàlla santaane wu ko waaye man sëñ Touba diina jooju laa yeesal. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarawayni ahmadu baada salaatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa biya jaddidi sabil bila hidan awalami. kër sëñ Touba sëñ Abdou ni kenn ku nekk am na kër waaye ki waral ñu dëkk fii di sëñ Touba dañoo war a joxoñ ni kër ma ngee sëñ Abdou Lahad liggéey kër sëñ Touba résidence Xaadimu Rasuul sëñ Abdou Lahad la te kër sëñ Touba nag sëñ Touba dañu woon yàlla taaralal sama kër gi ci Touba wa jamilan daariya inda Touba waxaya duriya ayaza Touba. mbokk yi sëñ Touba lu mu ñaan yàlla def na ko moo tax sëñ Muntaxaa nii la ma toon a faggu àdduna ak alaaxira sëñ Touba faggu na ko te jiboo na ceeg boromam la ma toon a ñaan àdduna ak alaaxira sëñ Touba ñaan na ko te boromam may na ko ko. sëriñ Touba nee na bala maa ñaan li may ñaan yàlla may na ma ko. maliku malik nii bi xayri salabi wa suxliyal matluba xabla talabi. sëriñ Touba nee na madaliyal baaxi bi jaayi raaxi maarumtu bil xalbi wa bil arwaaxi. sëriñ Touba nee na lépp lu ma xalaat sama xol wala ma bind ko ci kayit yi yàlla may na ma ko. sëriñ Touba nee na yàlla daf ma ni Ahmadu boo bëggee jëlal jaratul ngay ñaan wa saaxali kulla ma ahwa bila talabin sawxan bihi yastabinul juudu wal karamu. sëñ Abdou Lahad la sëñ Touba ñaanoon sëñ Abdou Lahad di ko réaliser jël millions yu bëri tabax kër goo xam ne dañ ni moo fiy dëkk wala lu mu fiy def mu ni kër gi kërug alxuraan la daaray kaamil. mbokk yi sëñ Touba moo wax ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo walillahi bii sakantu. alxuraan nekkal na ma nekkal naa ko waaye man sëñ Touba ci laa dëkk. sëriñ Touba nee na jàng alxuraan mooy sama trésor xiraatuha kanzi wa jaa'i wa izzati uniltu biha kawni la dallahi za sidqi. sëriñ Touba nee na jàng alxuraan mooy sama trésor xiraatuha kanzi wa jaa'i wa izzati. jàng alxuraan sëriñ Touba nee na mooy sama daraja mooy sama barke wa izzati mooy sama teranga. nii ma mel man sëñ Touba ci alxuraan laa ko amee uniltu biha kawni la dallahi za sidqi. sëñ Abdou Lahad taxaw këru alxuraan soññi murid ñi ci ñuy jàng alxuraan. sëriñ Touba moo waxoon murid bi kullu muridin bi yelusu fal yu dim tilawatan li xayri zikrin xadru sim. bépp murid bu aju ci man digal naa la ngay jàng alxuraan. sëñ Abdou Lahad lépp loo xam ne yittee yoonu murid la bi mu toogee sëñ si xilaafa gi moom sëñ Abdou Lahad loolu moo doon yitteem liggéeyal sëñ Touba bi bu mu laal suuf. sëñ Abdou Lahad loolu rek doon def daan waxtaanee sëñ Touba di ko kennal nag kennal sëñ Touba sëñ Abdou Lahad da ko daan def. toog na bis nii ñun de ay murid lañu képp koo xam ni li yàlla def sëriñ Touba neex na la uutale wuñ la ak suñu bopp waaye képp koo xam ni li yàlla def sëriñ Touba neexu la limaale wuñ la ci dara. moo tax xamoon nañ ni télé yi dana bëri ci yoonu murid télé yi dana bëri ci yoonu murid keroog benn télé bi fi nekkoon wala benn rajo bi fi nekkoon ba murid yi daan yónnee lettre duñ ko jàllalee sëñ Abdou Lahad jot ci ay lettre dani maa ngi jot ay lettre ñu naan rajo bi day murid yi seeni xew-xew duñ ko jàllale lettre yi ma ci jot bëri na buñ naree continuer nii nag ñu yemale kook rajo ba ca Mali. loolu mooy fulla sëñ Touba rek li gisoon xam ne sëñ Touba fàggu na lépp moom sëñ Abdou Lahad lépp lu baax mu indi Touba. sëñ Moussa Fane sëñ Abdou Khadir neen sëñ Abdou Lahad da ko ni bis xasa dëgg Matlabul Fawzayni ndax yaa ngi koy jàng ne mun ko waaw mun ko ndax mokkal nga tarjumaan gi
ne mun ko waaw ne mun ko taril ma dégg sëriñ Abdou Lahad doon koo xam ne jàmbaar la moo fa indi gendarmerie waaye sëñ Abdou Lahad bëri woon baatin lool sëñ Abdou Lahad ne woon na ku toog di wax ak man bu dee li muy wax du dëgg am na luy tiim sama nopp naan ma waxul dëgg ba man Abdou Lahad damay rus jàpp ni moom mi ngi koy dégg sëñ Abdou Lahad moo nu wanoon suñu comportement ñun murid yi moo ñu waxoon ni sëñ Touba du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool ku ñuy liggéeyal la ni li dox sëriñ Touba du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool sëriñ Touba nee na kii léew toog man dima attaqué mi ngi léew toog yàlla sëñ Touba nee na ki may défier mi ngi défier yàlla te ku défier yàlla defet ngay am biraazu man baarazani biraazu man yu baarizun muntaxibun baarizaman sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ Touba njariñ daa nekk ci loo moom moo tax du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool sëriñ Touba nee na nafa nii wa biya yan fawul waraa wala yaxaada bi nabi su waraa sëriñ Touba nee na yàlla jariñ na ma njariñal mbindeef yàlla teg na ko sama loxo sëñ Abdou Lahad moo ñuy waxtaan diggante sëñ Touba ak alxuraan ci benn xisa bu ndaw rek buy wane ni sëñ Touba daa moom alxuraan sëriñ Touba nee na alxuraan yàllaa ma ko jàngal yàllaa ma jàngal niñ koy firee laxana ni tafsira wa taawila muxnin la daya xalada tanwila bokkut ak laxana ni taawila wa tafsira rabbi lazi yasara nasira sëriñ Touba nee na alxuraan yàllaa ma ko dondloo awrastani kitaaba rabbillahu fadlan wa la ilaha illa allahu sëriñ Touba nee na alxuraan yàllaa ma ko moom loo malakanil qur'aanu tamlikan yaduum wa maliki jaalani lowul xadim bokkut ak malakanil qur'aana wal uluma nafaxta bir jawlo wal alima bokkut ak malakanil qur'aana tamlikan yaduum way nekka janni bi xayra xadim bokkut ak malakanil qur'aana baaxin anzala bi jaayi raaxi liyu safin nuzula bokkut ak yaquudilil qur'aan wal hadis ma dunu tafsir wa tahdis loo moom nga mën a joxe waaye loo moom buñ la ko joxee mu manqué di nga xam ne am na loolu manqué sëñ Abdou Lahad nee na dafa am ku bind kaamil ba mu yegg mu ñëw njaareem ci sëñ Touba nuyu ko asalaamualeykum sëñ Touba loo ko dox lu dul kaamil soxlawu ko sëriñ Touba nee na kan ziyal kitaabu wal hadiisu wal adab laa jama fiddatin wala jam isaab bëggul urus bëggul xaalis faalewul nag ak doomam sëñ Touba ay gileem yuñ sëf la daan jël di ko jox naari gànnaar ya sëñ Touba bëggul urus bëggul xaalis sëñ Touba nee na sama coffre-fort sama trésor li koy feesal mooy alxuraan mooy addis mooy teggin kan zi al kitaabu wal addisu wal adab laa jam a fiddatin wala jam isaab sëñ Abdou Lahad ni bi kooku ñëwee jox sëñ Abdou Lahad jox sëñ Touba kaamil bi sëñ Abdou Lahad nee na bi ko sëñ Touba téyee dana ko akaza jàmbaar nga de waaye fa fariqan kazabtum nga ca suratul baqara sa dëgg nga fàtte sëñ Abdou Lahad nee na wallahi azim keroog bañ ko ubbee kazabtum nga amul sidde kon sëñ Touba daa moom alxuraan sëñ Abdou Lahad it fonkoon alxuraan lool wax naa ko sànq sëñ Touba nee na gàtt bis bu nekk del jàng ñetti isib adim tilawatan lisir kitaabi walaw salasatan min al ahzabi sëñ Abdou Lahad bu ñuy jàngal sëñ Touba ci alxuraan lañu koy jàngalee daf ñuy jàngal bis ba jël ayat suuratu tawba ba inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla day jënd na ci jullit ñi seen alal yañ doon jaayante te yàlla tax ak seen bakkan yañ doon jaayante te yàlla tax yàlla jënd na ko ngir ñoom kat seen fay mooy àjjana moo tax Cheikh Ibrahima Fall bi amee ko ni sa njàkk julli gi mun ko doom xanaa xamoon ni mën na jàng yàlla doon jàngale suratu safi yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azamin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun demaatal suratul ujurat innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun sëñ Abdou Lahad nee na ñooñu dañ koy def waaye nag sëñ Abdou Lahad nee na bu jël suñu bakkan yi teg ko ngir sëñ Touba kon dañ koy def ndax yu xaatiluna fi sabilillahi fa yaxtaluna wa yuxtaluna kon bu jël suñu bakkan yi amaatoon kon dañuy joxe suñu bakkan ngir sëriñ Touba dafa bëggoon sëñ Touba moom sëñ Abdou Lahad waxoon na ni gëm wóolu yaakaar ragal sëñ Touba rek lañ koy def gëm sëñ Touba wóoru sëñ Touba xam ne lépp la yàlla jox sëñ Touba sëriñ Touba nee na yàlla jox na ma lépp man sëñ Touba dootu ci rocc dara tey tenit jamia duna salabi wali taxudu su la waxta talabi gëm li nga jàng ci sëñ Touba te gisagoo ko xam ne loolu gën a wérit li nga teg sa bët ni ko Cheikh Mamadou Moustapha waxee woon li sëñ Touba wax te gisaguma ko laa gën a gëm li sëñ Touba wax te ma gis ko sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon waaye yaakaar sëñ Touba ci lépp moom sëñ Abdou Lahad léppam mu delloo ko sëñ Touba wóolu sëñ Touba
lu dul sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad xool la woon sëñ Tuubaa rek la doon xool waaye fonkoon rakam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon ko xoolee bëtu sëriñ Tuubaa soxna May moom sëñ Abdou Lahad bés waajal na xéewal ngir sëñ Abdou Lahad sëriñ Saaliw jàmbaar di jaar fa barkeelu ci keroog bi ko sëñ Abdou Lahad jégee daa jël juróom fukki junni ne nañ ma ko joxal soxna May moom mu fi pexe ba ak doomi sëñ Tuubaa ñu bokk ndab kon moom doomi sëñ Tuubaa yi doomi sëriñ la leen jàppee woon moom noonu la defoon moom sëñ Abdou Lahad jaay juróolem jënd ko taalibe kon kooku ku mat di fàttaliku la ndax inda zikru saalihiina tanzilu rahma xanaa xamoo leen ni sax sëñ Abdou Lahad li mu dekkal ci néew kenn mënu koo wax sëñam satum sëñ Abdou Lahad moo ko nettali ñoo ngi ñaanal sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad xalifab sëñ Abdou Lahad mu yàgg fi loolu te wér waaye maa ngi ziyaaraale sama xarit sëriñ Moustapha Mbacké moom sëñam satu moom sëñ Abdou Lahad di jëwriñu Touba Fasek ak bëggam suñu borom defal ko ci barkeb sëriñ Touba sëñ Abdou Lahad li mu dekkal ci néew kenn xamu ko te loolu nag mooy li sëñ Moussa Ka waxoon sëñ Touba ni ko sa mbootu xalimaa raw dabboo su Moussa te way dee ya nga dekkal te woon na Isa sëriñ Touba nee na la jafe woon gaa ñu baax ñi yàlla yombalal na ma ko yasartali ma ah jazal baraya walitu di mu abadan bishraya waaye xasiday sëñ Touba yi li sëñ Abdou Lahad liggéey am na diiwaan yoo xam ni sëñ Abdou Lahad moo ko dajalelu nit ñi di ci jariñu di liggéeyal sëñ Touba di jàng xaside yi ngir xaside yi miir la diggante nit ki koy jàng ak safara waddal kitaabat yelil muxtaar yi junnatan an xaariha min naari sëriñ Touba nee na sama xaside yii day yeggale jàmbi ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwa tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna mbokk yi kon suñu Abdou Lahad tangoog ci tënk mooy jàmbaar ji mooy borom Touba belal moo liggéey bu rëy bii moo def Touba nii mu mel ginnaaw ñaanuk sëriñ Touba ak liggéey bi nga xam ni ñi ko fi jiitu moom lañ liggéey waaye nii Touba mel ci xar kanamam nit ki bu dee day tux day làkkatu ci néegam wala mu génn dëkk bi tuxee fa gisoo benn boutique boo xam ne day jaay cigarette wala sàngara loolu liggéeyu sëriñ Abdou Lahad la dëgg lool li mu doon dox mooy jaala ko wa zaaxal batil innal batila kaana zahuqa te sëñ Touba wax ko ci nax ju ala ko saabitun wa amal batilu wayn ala fazaixun wa saafilu kon ñoo ngi bëgg a tàggoo di gën a santaat bu baax Serigne Touba di gën a gërëm bu baax Serigne Touba Serigne Touba nee na sama daraja kawe ne te dootul suufee ku bëgg ma suufe yaay suufe waaye man Serigne Touba dootuma suufee daraja tii tanlu walay sa tan xafit wa man naa minal wara xaf di xufit Serigne Touba nee na yàlla mi jiitu moo ma jiital àdduna ak alaaxira man Serigne Touba antal muxaddimu xaddim ni una waxadan ala kasirin min al axyaari yàllaawu Serigne Touba nee na sama martaba yàlla yëkkati na ko àdduna ak alaaxira sama martaba du wàcc man Serigne Touba rafata ya rafiu daare ni martabati bi leen xifaadin bi fadlin min ka yàllaawu Serigne Touba nee na yàlla teral na ma ko aju ci man giirug jamono yàlla da koy teral akramanil karimu wal mukarrimu wa man yalus bi ya fëddëx yukramu Serigne Touba nee na maa jiitu man sëñ Touba jiitu gi ma jiitu leer na ki war a dem safara rek dul gis sama jiitu la xat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin asqa u mawla u Serigne Touba nee na yàlla jox na ma teraanga mboolem ni yàlla teral man la ñuy bëgg di ma tiitaroo wa jaalil baaxi azizul izza wa biya yu bàyyi isbul ahizza mbokk yi sëñ Touba yàlla du koo jiital nan ko jiital bu nu bëggee jariñu bu nu bëggee avancé nanu bàyyi parloo bi te gëm ni sëñ Touba nii mu mel yàllaa ko ni melal yàqul dara keneen fa mu bokk mu nekk fa sëñ Touba fiirul déedéet sëñ Abdou Lahad noo doon dox digganteem ak kër diine yi lépp daa rafetoon innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon mbokk yi sëñ Touba nee nañu fa kullu wirdin yuridal murida li xadratillaahi walan yayda siwaan intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani tijaan bi wirdi wa mu jël da ko yeggale ci yàlla xaadir yi wirdi wa mu jël da ko yeggale ci yàlla waaye sëñ Touba nañ nangu nii mu mel yàllaa ko ni melal nañ ko jiital yàqul dara ci kenn ka mu nekk kenn ku nekk fa mu nekk wirdi wa mu jàpp ko waaye nañ nangu ni sëñ Touba mii yàllaa ko ni jiital edem ko joo du jullit du sénégalais dafa waxoon l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba Edem Kodjo jiite woon na organisation de pour l'Union africaine OUA dafa waxoon Afrique bu doon mi ngi jëfandikoo jàngale bu ci mel ni jàngale bi Sëñ Tuubaa du ñëwee benn réew kon lépp mi ngi ci loxoom Antoine Lasselve
commandant de cercle la woon Diourbel bi mu ñëwee ba gis sëñ Touba dani les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines ce sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. kooku segam tubaab yi ñoo dem ba jàkkaarloog moom xam ne kii nii mu mel yàlla du moom moo ko def boppam. Il semble qu'il détient une lumière prophétique et un secret divin semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. wax na nag la soumission des hommes envers lui est extra. daa taxawee taxawaay jaasi l'islam ak xare toolu xare. kama midaadi bihi wa xalami jaante misla suufin waa sumi. mbokk yi doon seetaan seen bi di VDS la voix du salut ñoo ngi leen di sant bu baax di gën a soññaan mbokki taalibe bi yëpp ni ko Cheikh Sidi Muxtaar daan waxee murid bu bokkul daayira bu bokk daayira daayira bu bokkul jokkoo bokk jokkoo ñun nag bi ñu doonee ay élèves ñii di ay étudiants ñu bokk daayira suñu borom defal lañu tawféex ñun ñëpp ñu daje ci jokkoo nuuru daare nii jokkoo bi dajale école yi nga xam ni ñoo nekk ci Pikine ak Thiaroye ci ndigalal Serigne Touba lañ ko defee kon luñ ci góorgóorlu lañ ko xeeb chaîne bii it di seen télévision jóg rek ngir liggéeyal Serigne Touba kon ñun murid yi ñoo war a dooleel chaîne bii rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ci jokkoo nuuru daare di amee waxtaan yi di ko partager ginnaaw ba ñu abonné ndax ñi ngi abonné yeneen yi seen te seen bii moo ci gën a yey kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax kenn ku nekk jàpp nii mooy bokk ci li koy doxal ñoo ngi santaat bu baax di ziar ñëpp di leen wax nañ gën a sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi Cheikh Ibrahima Fall ne woon na doom jàng baax na kuy jàng loo xam-xam ko waaye kuy liggéeyal Sëñ Bàmba loo bëgg am ko doom xam ni yàlla wax baax na waaye xam ni yàlla bëgg ko gën yàlla liggéeyal Sëñ Bàmba la bëgg Sëñ Tuubaa rek tawfiix la liggéeyal ko nag jagle la Cheikh Ahmad Diop xam ne damaa dem aras di laaj yàlla wérd yàlla ni ma wérd bi fi gën mooy bëgg Sëñ Tuubaa maa battu Abdul Xadim bi wérd yi wax wala daal siraat si xayri wérd Cheikh moom Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg loolu te wér ñun murid ñëpp yàlla ñu ànd ak moom mu ñuy digal ñuy def lu mu ñuy tere yàlla lu mu ñu seen ci barkeb Sëñ Tuubaa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim barke Borom Tuubaa